أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk yi bàyyi xel seen jotaay koor asalaamaaleykum wa rahmatullah. noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñaan subhaanahu wa taala boole ñu ko dellu si nañ beneen yoon seen jotaay koor di la ko amal di seen mbokkum donga seen taalibe Daouda Diagne te mooy doon suñ ñetteelu jotaay ci suñ téere mi ñu nekkoon di Faydul Ganiyyil Mughni muy jàngelu lu aju ci wàllu tawxiid muy wéetal yàlla. فمن تعون دي وبعد فالعون من الله المعين من قد كفاني العدا واللعين على الكتاب النافع أن يقود للجنة يكفى بها الوقود. تنورا دورجي في الحقد والفقه والتصوف يبدي أمان الغاتم العل وفيه ينيل من يقرأ كل مراد. ورجع دورتا إن شاء الله دوري ملني day mel ni dañu ko laaj ci loo ko taalif muy bëgg a wax nag ci lu mu ko taalif muy ñett: pas-pas, fiq ak tasawuf. kon ci loolu la tabax téere bi, waaye dañoo toll ci tarjumaan ji mu toll ci di ñaan ba tey téere bii nga xam ne dana ko jëriñ. kon mi ngi ci ñaani ba léegi gudd la, ñaani lu gudd la. su ko dee day wéyal ni ci tàmbali téere bi di fil xeq di dañ ko taalif ci pas-pas. lan la jullit bi war a pas nga xam ne lu boroom xam-xam yi bari ak lu ñu wuute ñii ne nii la ñee di naa la soo jàngee Faydul Ganiyyil Mughni bii mel na ne boroom xam-xam yi jamono yi la jiitu woon toog nga ak ñoom fekk nga lañu toog benn jataay daat ngay dégg fil xaq di ci lan lan wa fas ci suñu borom subhanahu wa taala wal fiq ak fiq wa fi tasawuf ak tasawuf. yab daaw wala yubdiu dana bijjee wala dana wommate wala dana wommate al amaana kuurite qadimin aji liggéey ji. man mii di Sëriñ Tuubaa téere bii wommatal na ma ci suñu borom subhanahu wa taala kuurite alqadimul xilli këj soppab yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. kon ci téere bii laa amee kóolute moom mii nga xam ne mooy liggéeykatu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di xaritam di soppeem. loolu nag jagleem la, loolu ak jagleem la nga xam ne ñu ko digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yu niinu dana maye moom téere bii dana tax am man képp koo xam ne yaqra'u jàng na ko kulla maraat wépp yiw. waxoon naa la ca ndoorteel la téere bii li tax nga war ko uti ngir jàng ko, waaye su ko munti jàng war ngaa fexe ba am ko. mooy sëriñ wax na ci lool, daanaka wax ko ci benn téere rek waa bariwut. kon képp ku jàng téere bii kulla marat lépp lu mu bëgg na ko am min ghayri makrin ci lu dul ay pexe. xam nga yàlla suñu borom subhanahu wa taala dana jox nit ki dara fekk pexe la ci jublu, kàmbal ko la ci jublu ngi ëllëg yomal xiyaam loolu moo ko yóbbu sawara. moo tax alquran di wax ni bu leen wóolu pexem yàlla ndax ku bari pexe la. naa fekk rek mooy wóolu pexem yàlla. da ngay dégg alquran di wax ni wa makaru makarallahi wallahu xayru makirin. yaa ngi fexe yàlla ngi fexe te yàlla dàq pexe ñëpp. moo tax Sëriñ Tuubaa dégg mu dégg suñu borom subhanahu wa taala moo tax man min xayri makrin waaja lañ ko jox ci ki xéewalu kawe te bari bi xayri makrin bu mu dig jeeyal de bu mu dig jeeyal saalikan képp koo xamante ni bii daa sóobu mooy aji sóobu ji xayra maraat lépp lu buy sàkk ci sóobam googee yàlla na ko téere bi jax bu àgg ci yàlla rek. aji sóobu ju ne rek àgg ci yàlla la bëgg, àgg ci yàlla képp la bëgg. kon xayral maraat mooy murid al wusul ilallah, xayrul maraat al wusul ilallah. waxoon na ko ridallahi ngërëmal yàlla. nga téere bi gaaw na lool ci may ngërëmal yàlla ndax dama wax ne isil muridu naka la isil muridu laa yazaalu abada ghayra ridal rahmani ghaysu hasada
kon ngurit bëggul dara lu dul ngërëmal yàlla. kon nag araf yeeg ak maska yeeg tomb yeeg li muy bari yàlla nañ ci laqee ngërëmal Sëriñ Tuubaa. kon Sëriñ Tuubaa nga wéyal gannaaw loolu mu ne wa asalu danaa ñaan allahumma yàlla bi jaahil muntaqa ci darajey ku ñu tànn ka te mooy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. al muntaqa mooy ku ñu belli selli ko maanaam tànn ci biir tànneef yi fekkattoo la nga tànn ci la ca gën dellu fekkattoo tànnaat la ca gën loolu mooy ku ñu belli loolu mooy al muntaqa mooy ku ñu tànn ku ñu sélectionné. maa ngi ñaan bi jaahil muntaqa ci kooku nga xam ne dañ ko tànn ndax téeméeri yonenteeg ñaar fukki junni yonente lañ la xool ak ñeenti junni yonente ñu dem ba jëmmi jamono 313 ñu génne ko ci dem ba jëmmi jamono ñaar fukki juróom ñëw jëm ba jëmmi jamono juum génn ci déwulu asmi juróom yooyu ñu tànnaat ko ci loolu mooy jëmmi muntaqa loolu lay tekki kaw nu ni saami nekk way wii saa yi wii may way nii baaba irtiqa di buntu aji kayo jax képp koo xamante ni ba nga jaar ci buntu bi yàlla fitti jëm kaw nee na yàlla na ko way wii nekk. kon way wii buntu la bopp dafa fitti jëm asamaan buntu la boo xam ne dafay kawe képp koo xamante ni yaa ngi koy jàng daf lay yëkkati ndax suñu borom subhanahu wa taala rafi'u darajaat man na sala wax maa yëkkati daraja yi ku ma soob. waaye tamit Sëriñ Tuubaa ñaan na boromam ni ko téere bii na doon aji yëkkati képp koo xamante ni bii jàng ko. wa kawnuhu ako nekkam ba tey moom téere bi an kulli su'in junna na doon pacc na doon kaaraange jépp ñaawteef na téere bii doon pakk te ci moom dunya ci àdduna wa uxraa ak alaaxira. qaadiman di saxal képp koo xam ne jàng na ko li sunnati ñeel sunna. kon nag lu kawe la nii mu lotaa bi téere bi guddul nag tax gudd lool mu delloo wax ne am naa ku ne waaye tamit téere bii di faydul mu'ni na nekk daafi'a sunuuni di dàq njorte. xam nit ñi dañu bari jox borom xam-xam yi woo gis ñu werante kii de njorte fii kii njorte fee wala kii xalaata fii kii xalaata fee ñu féewuloo ci ay xalaat ndax ba alquran addoo ci mbir xam nga sunna adduwu ca may nan borom xam-xam yi def ijtihaad maanaam jëfandikoo seenum xel jëfandikoo boo ngay jëfandikoo seenum xel nag ñii dañuy gise ne ñii gise ne alquran sax day tabb ci aaya ji tiim aaya li ñuy wax mutasaabihan nga xam ne ñuy dégg ko ni ñuy dégg ko ne nga xam ni kenn ku nekk la nga njorta ni moom la yàlla wax liiru la sax nag waaye rek la nga njortu ni moom la suñu borom subhanahu wa taala di wax loolu ngay jàngale sa téere loolu ngay wax loolu ngay saxal. moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni téere bii nag na nekk daafi'a sunuuni ne ji njortee mu sori bi xayri sirrin waaye tamit na ko remplacer maanaam gën ngi mbóot la nga làq yow nga xam ne mooy dëgg gi nga xamante ni bii moom la gaañi di wër ñii gise ko ne na ko téere bii làq nga xam day sànni fu la jot nga xam ne kenn koy jàng faydul anni moo nii di am sikk sàkk ci sa borom ak lan lañ war a fas ci su borom subhanahu wa taala ndaka la mel ndaka lañ ko war a jàppe diitu la am moom ndax xayri sirr la wax ngeen gi mbóot ma nga xam moom la su borom subhanahu wa taala mu nëbbu ci jëmam ja moom la Sëriñ Tuubaa ñaan téere bi nekk ko waaye tam ndaq njott ya sànn ko ci àll la waaye tamit na nekk xayru sirrin mooy ngeen gi mbóoti kan alqaahiri yàlla may aji notaakoon almaknuun ka ji aji laq mooy na wëññi mbóot yi nga xamante ni moom la su borom subhanahu wa taala laq yàlla na ko wëññi yàlla na ko téere bi wàññi bi jaay Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam pare gudde Sëriñ Tuubaa mi wéyal de ñaanee ba tey ma ngay wéyal ñaana nga xaadallahu maxtaaraloo ginnaaw bi nga nekk bi mu nekkee di jiñ njortu yi fële waaye ñodd itam ngin gi sirru ya alqaahir yàlla may aji notaakoon almaknuun kaji aji nëbbaakoon ja muy aji nëbbu ca moom suñu borom subhaanahu wa taala wala moom aji nëbbu ca moom yàlla kaw nu woon a nekk iraaxatan dim noflaay an al unaasi ñeel ñëpp iraaxatan yal na nekk seenu noflaay al unaasi nit ñëpp
min dararil fujaari ci lori saay-saay sa wal xanaas ak seytaane. waaw xam nga fi ne saay-saay si dugg nañ ci diine ji lu mel ni ci mii am na ci pas-pas bu yàqu boo xamante ni bii dañ ko tasaare ci biir jullit ñi ba ñenn ñi di ko jàpp ñii tudde seen bopp leneen ñii ay alxuraan yoon ay dëhëri yoon da ngay dégg looy ngay dégg ci diine ji seen pas-pas yi nga xam ne yore nañ ko nga xam ni dugal ko ci biir diine ji nga xam ne lislaam am na juróom-ñaar fukki kuréel ak ñett na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni yahuud yi xaaj nañu juróom-ñaar fukki kuréel ak benn nasaraan yi xaaj nañu juróom-ñaar fukki kuréel ak ñaar sama xeet yi danañ xaaj juróom-ñaar fukki kuréel ak ñett benn xaaj donc mu nga cay sol ñi ci des ñëpp seen pas-pas baaxul lañ jàpp ci yàlla baaxul ndax am na bu leen laajoon li jiitu jëf njëriñ am xamaguñ ko faaw jaam bi day jëf dara yàlla doo ko xam loolu musiba la pas-pas bu bon la moo tax bu jàpp ni ku dégg muy wax ci wàllu diine rek jàppal ni pas-pas boobu yor sell na déedéet moo tax sëñ Tuubaa wax ni fii téere bi yàlla noppal nit ñi ci darar fu jaar yi darar fu jaar nag suñ ko waxee mooy borom pas-pas su yàq yi nga xam ne ay saay-saay lañu di dox ci diine ci di ci dox lu yàq wala xanaas ak saytaan mi nga xamante ni bii day jaxteexal xolu doomu aadama di ko nëbbu boromam ak di ko réeral moom saytaane wa kawnuhu moom Sëriñ Tuubaa ba tey mi ngi wéyal ñaan nga wa kawnuhu ko nekk moom téere bi sarfan ulumi di dajale mboolem ndabi xam-xam yi jamaa maanaam sarfan ulumi jamaa yi nga xam ne dañoo bari xam nga mboolem xam-xam yi tasaaroo yi li ñuy bari na ko téere bii doon dabal xam-xam yi maanaam benn booli boo xamante ne bii da ngay roote fee ñëw sotti ci yow soo roote fee ñëw sotti ba xam-xam yëpp dañ ci biir as sarf moom la arab di wax ndab sarfal ulumi mooy ndawi xam-xam yi al jamaa yi ji aji bari borom xam-xam yu bari yi am njëriñ la ñuy bari na ko téere bii tënk nekk benn jamaa wala benn résumé boo xam ne lépp lu waaye soxla ci xam-xam sëriñ bi da ko dëxañ ci biir téere bi naafi'ata yu jëriñe ndax xam-xam xam nga waxoon nañ ci misaal ki nga di la doonul bépp borom xam-xam day jëriñe waaye tamit nit ku tamit bépp borom xam-xam day jëriñu waxoon na ba tey ni wa fil ulumi man yusfil xalba wa yansa rabba am na ci borom xam-xam yoo xam ne sax sax day wowal xol di fàttaloo suñu borom moo tax Sëriñ Tuubaa benn baytam buy jooyoog morom ji amut moo tax bi la waxee fii wa kaw lu ako nekkam sarfal ulumi jamaa di ndab yow xam-xam yi nga xam ne way bari an nafaatan xam-xam yi am njëriñ nag gis nga ni ko ndee fii tabaxaa waaye bu mu réer masal na ko bind waaye dem na mu tëri bi déedéet li xayri umma ñeel ngën ngi xeet te mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën gi xeeb kon moo tax mu ne na fi téere bii des bu mu raaf gannaaw bu mu desee dajalee xeeti xam-xam itam na fi des bi xayri umma kon nag téere baa ngi noonu kenn moomu ko kon ku jàng jariñu képp ku ko jàng rek mu jariñ la kon dañ doon daw guddal gi ba tey ñuy daw guddal gi incha allah jeexagul mi ngi ci ñaan yi dañuy teg ko suñu baaraam rek incha allah bu ñu desuwaatee fi ñu teg suñu baaraam ñu teggee fa wéyal ko incha allah ndax dégg gi gën a jekk incha allah kon ñoo ngi leen di jégalu bu baax di jégalu waram xam-xam yi ñu irudi leen lislaam mastata'tu ma tawfiqi illa billah